asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo fii léegi suba incha allah ajuma tekkaara lañ nar a nemmeeku ci wàllum taw lu dul boori bët saalum réew mi foofee nga xam ne ñu ngi fay xaarandi guddi tey ji incha allah taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu ci noonee nag tàngoor gi dina desandi ci réew mi ëllëg ci digg bëccëg dinañ ko nemmeeku bu baax sax nag ci gox yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi bu ñu yaatalee xibaar yooyu noonu tàmbalee ko ak animation satellite bi dinañu gis ni incha allah guddi tey ji dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu xaw a takku ci boori bët saalum réew mi jàpp ba boori Kédougou ci noonee nag niir yooyu mën nañ fa joxe taw ci guddi tey ji jëm ba ëllëg incha allah ci fajar bu loolu weesoo asamaan soo xam ni léeg-léeg dina amee niir lañuy am ci gox yi nga xam ni ñoo nekk ci biir réew mi jàpp digg réew mi bët saalum bët gànnaar ba boori penk bu ñu xoolee prévision yi ñu xaarandi guddi tey ji incha allah ginnaaw tekkaaral boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi asamaan soo xam ne dina amee niir yoo xam ne dinañu joxe taw ci bët saalum réew mi taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu comme ni ngeen koy gisee nii te taw yooyu am nañu yaakaar ni mën nañu laal incha allah boori Bakel jàpp ba Tambacounda ci noonee nag ak taw yi dinañu am tàngoor goo xam ne dina xaw a wàññeeku bu baax ci guddi gi ci boori Kédougou foofee nga xam ni ñaari fukki degré ak ñett lañ fay xaarandi température bi nga xam ni moo nar a gën a néew incha allah ci guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar waaye tamit lii des ci Casamance dinañu am tàngoor goo xam ni dina wàññeeku bu baax ndax taw yi toujours tollu ci ñaari fukki degré ak ñeent bu ma waxee ci wàllum température loolu lañ fa nar a am bu ñu xoolee nag digg réew mi ay température yoo xam ne ñu toll ci ñaari fukki degré ak juróom jëm ba ñaari fukki degré ak juróom ñaar ci lii ëpp comme ni ngeen koy gisee ca Linguère waaye tamit ca Ndakaaru ñaari fukki degré ak juróom ñaar yooyu dinañ ko amaat incha allah ca Saint-Louis boori penk réew mi nag tàngoor goo xam ne dina fa xaw a desandi ak température yoo xam ne dinañu kawe toujours ci boori Matam ak Bakel comme ni ngeen koy xoolee température yi dinañu toll ci fanweeri degré ci guddi tey ji muy tàngoor goo xam ne dina desandi ci boor boobee incha allah ëllëg nag ci digg bëccëg toujours tekkaaral dina desandi ci réew mi ci lii ëpp lu dul boori bët saalumu réew mi ak Tambacounda jàpp ba Bakel foofee la ñu am yaakaar incha allah bu ngoon jotee dinañu tàmbalee am ay niir yoo xam ne dinañ fa walyaan si mën a joxe ay taw te taw yooyu dinañu ànd ak dënn comme ni ngeen koy gisee ci boori bët saalumu réew mi te ci noonee nag ak niir yi nga xam ne dinañ fa desandi ci digg bëccëg tàngoor gi dina wàññeeku bu baax comme ni ngeen koy gisee ca Kédougou mi nar a am fanweeri degré ak ñaar waaye bu ñu xoolee tamit Casamance dinañu xaw a féex tuuti ndax température yi dinañu desee kawe tollu ci fanweeri degré ak ñeent bu ñu xoolee nag gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi comme ni ngeen koy gisee tàngoor gi dina fa wàññeeku bu baax ak Ndakaaru mi nar a am fanweeri degré ak ñaar tolloole ko Kédougou waaye dinañ am fanweeri degré ak ñett ca Saint-Louis fekkaat ko ca Thiès jàpp fanweeri degré ak ñeent sax ca Mbour léegi nag bu ñu dugg ci biir réew mi nag tàngoor gi dina xaw a dinañ ko tàmbali yëg surtout ci boori digg réew mi muy Louga Linguère waaye tamit fële ca Diourbel ak Fatick dinañ fa nemmeeku ak tàngoor goo xam ne dina xaw a tar tuuti ak fanweeri degré ak juróom-ñett yu ñu fay xaarandi incha allah jàpp sax ba boori Kaolack bu ñu xoolee nag boori penk Matam dina am toujours tàngoor goo xam ne dina fa desandi ak température bu kawee tuuti tollu ci ci ñeent fukki degré ak benn muy température boo xam ni moo nar a gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg te ci booru penk réew mi lañ koy am. incha allah mbokk yi donc bu ñu leen di fàttali rek guddi tey ji jëm ba ëllëg ci fajar dinañu nemmeeku tekkaaral ci lii ëpp ci réew mi lu dul boori bët saalumu réew mi foofee nga xam ne ñu ngi fay xaarandi taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu jàpp sax ba boori Tambacounda ak Bakel te loolu moo nar a amaat incha allah ëllëg bu ngoon tàmbaliwaatee toujours bët saalumu réew mi taw yoo xam ne dinañu ànd ak dënnu mën a walyaan ba laal boori Tambacounda ak Bakel ak tàngoor goo xam ne dinañ ko xaw a yëg tuuti ci digg réew mi waaye tamit ca penk réew mi foofee nga xam ne dinañ fa nemmeeku température yu nar a weesu incha allah ñeent fukki degré mbokk yi lii moo newoon seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarala yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam